Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e compagnie deuxième session garde-fou dem tour droit classe 2015. man dafa am lu ma jaaxal. lan la lu xew. su ma dugalee vidéo. waaw. da ngeen di lire te du leen abonné. waaw. du leen like. waaw. du leen commentaire. lépp ma ñànku maa ko zele. loolu lu ko waral. mooy loo xam ne daf ma jaaxal sax. di seetaan te du leen abonné est-ce que jaadu na. déedéet di seetaan te du leen like est-ce que jaadu na. déedéet di seetaan te du leen commentaire est-ce que jaadu na. déedéet. Sonko abonné nga yow. déedéet waaye di nga abonné. déedéet ñànku moom abonné na. ñun suñu yoon newu ci. ñànku mbaa doo quitté chaîne bi. allah akbar loolu sama nga may ma ko. di seetaan te doo abonné. loolu nag dina jeex ci réew mi. tournage yi ñuy def. xam ngeen ni du mbiru benn fan du mbiru ñaari fan. ci billahi wallahi taala yi. Sonko suba nga dem tribunal de. ça ne m'intéresse pas. ndayam ko la nax. dégg naa li ñu jàpp si ay xale. kenn xamul nu mu toll. ay xale yu ndaw yu am 16 ans. loolu gàcce la. Macky naam. Sonko suba lay demaat tribunal. seen xel mën na dal. mbaa doo ko jàppalu. du ma ko laal. ko waxul dëgg. affaire troisième mandat bi doo si wax. il faut que bu ñu korité ñu réglé ko. yow ñaata mandat nga bëgg. juróom baax na. way Samba. wàññi loolu ëpp na. ñeent. wàññi waatal. 3. wàññi loolu bëri na. waaw ñett baax na waaye sëñ bi. ana booy Sonko yi. bàcc naa leen de. man gëwuma loolu. mais doo wax ak Macky. arrestation yi na ko arrêté. Macky Sall bul nax Sénégalais yi. àndal ak Sénégalais yi la leen diggoon nga def ko mooy la vertu la dignité l'honneur ci loolu lañ la xam ngir yàlla sax ci bu la kenn jëlee mais yaa ngi ànd ak nag ñoo xam ne ñu ngi lay gasal kàmm goo xam ni wutal lu leen neex rek nga xam Sénégal yàlla faloon dinañ la folli ndax ku fàttee la faloon sa folleeku day gaaw mu ne. merci. waaw merci. fermement. On a fait son fermement. C'est tous. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.